bébé. est-ce que duñ tam tey ma ñaan sa papa ñu may ma la quoi parce que relation bu nga bëgg a yàgg quoi te nëbbatu bi dama see sonn. Bibi sama papa du nangu. mais lan mooy du nangu. sama papa du nangu nee na yow tëgg nga te man géer laa. waaw lan mooy affaire di tëgg ay géer yooyu noonu. yow loolu duñu rax. waaye ban nu yow xam nga wax loolu noonu waaye kañ dem ma ñaan sa papa man nëbbatu bi mënatu ma ñu dem. Bibi sama papa dafa bëri wax. da ngaa dëgër bopp nag de. sama papa dafay wax. waaye kañ dem essayer rek ah. salaamaaleykum salaam papa na ngeen def bàyyi rek si jàmm rek sant bu baax alhamdulilah ah papa man damaa ne woon tey damay ñëw ñu waxtaan ndax damaa bëggoon ñaan si sa doom ji ndax ba may nekkee ak moom yàgg na donc nëbbatu bi nag damaa ne doy na faa ma ñëw seet si kilifaam mu may ma ko alhamdulilah loolu nga def mooy def fi jullit mu ngeen si ñaanal yàlla bu baax yow noo sant sa papa man Thiam laa sant na Thiam biñ ko may suñu doom tëgg papa xanaa doo jullit du ma jullit jullit laa mais Thiam bokkul suñu xeet tëgg duñ ko may suñu xeet dégg naa man kii fu mu fure kii sam meex mu ñëw naan jabar ñun suñu xeet du rax dara du ko rax waaw papa. lan la yow papa kii nga dàkk nag. sama ñoo defale si moom ay papa. lagal si biti waay may naan papa ñàkk ngeen jom lool Thiam bokkul suñu xeet te duñ ko may suñu xeet salaamaaleykum Paa. maaleykum salaam na nga def. ñu ngi sant waa xoolal dama bëggoon nga may ma sa doom bu jigéen jabar. soo bëggee léegi ma may la ko léegi. léegi macha allah kontaan naa lool. mais Pape. laajuma sama xeet. loolu yëpp jaru ko laajuma sama sant. loolu yëpp jaru ko lan moo tax. loolu bu ko lijjanti soo bëggee léegi ma may la ko ana Kumba waaw baax na mais Pape. lan moo tax nga bëgg ma may sa doom. te man duma julit bokkuma ak yow xeet te am na sama mbokku julit bu ñëw fi sànq nga ne ko doo ko may sa doom lan moo tax. loolu sa yoon nekku si yàlla nee na ki gën a ci yéen mooy ki gën a rafet njikko bëggante leen seen biir. yow jógal fii tubaab bi mel ni xonk mel nopp mel ni yow di nga jóge foo xam ne kenn xam nga ñëw fi naan danga may waar ma danga maa mun a waar. yàlla nee na ki gën si yéen mooy ki gën a rafet jikko waar na ma tey de. ba mu juddoo ba léegi de lii musuma dal sama àdduna laay tey de waar na ma.